xam nañu ne bari na problème njiitu réew mi woo na ministre des sports mu waxtaan ak ñi nekk ci mouvement bi ndax ñu mën ko saytu jubbanti ko ba nawetaan bi nekk loo xam ne dina méngoog luy yar suñu gone yi waaye dina méngoo may leen ñu mën a foo ci jàmm ci vacances yi jiitu jëwriñ yi moom ci njëlbeenu kàddoom waxtaanee na lépp luy programme ak projet yi nga xam ne ñoo war a jëmmal vision Sénégal 2050 ak lii ñu tuddee master plan bi te mu jëm ci diggante 2025 ak 2034 loolu tax na ba ñi nga xam ni ñoom ñooy ay ndawam ci biir